président Obasanjo délégation bi mu indi Edem Kodjo ma nga ci topp ci moom rek doon secrétaire général OUA ci Addis Abeba ay ati at ni mosoo nekk ñaari yoon premier ministre ci Togo ak yeneen personnalité africaine yoo xam ne ñu ngi ci délégation bi ñoom la ñu dajee tey Amath Dansokho Abdoulaye Bathily Moussa Touré le professeur Madior Diouf madame Kati Cissé Wane ak man mii lu mat waxtu ak genn wàll waxtaan nañu ak ñoom la ca génnee moo di wan nañ leen ne Abdoulaye Wade candidature bi daf ko war a retirer bu ko retiré wul du am beneen solution te daf ko war a retirer pour que dimanche du bokk ci élection bi bu nangoo loolu la ca tegu ñun ñu seet naka lañ koy doxalee ak délégation bi ñëw mission bi nag ci waxu diplomate du mission médiation mission de paix la maanaam kuréelu jàmm bu ñaari institution muy Union africaine ci Addis Abeba ak CEDEAO ci Nigéria yónnee leen fii ñëpp xam nañ ne Obasanjo nekk na ñaari yoon président Nigéria général la woon jëloon na pouvoir ba mu ko jëlee ba ca kanam mu jox ko civil yi organiser élection bàyyi ba nga xamee ne yeneen élection ne mu présenté candidature gañewaat ba ñaari mandat am jeexee mu dem loolu Ablaye Wade bañ fii tey moom nangu woon na ko te Ablaye Wade mii moo demoon seeti ko ca temps yooyu Nigéria ne ko ñaari mandat nga am jeex na doo ci teg beneen loolu ñun ñëpp fàttali nañ ko moom ci boppam fàttali na ko ñun fàttali nañ ko ba nag li ñuy ñëw ñoom danañ waxtaan ak Ablaye Wade après ñu continuer waxtaan ak ñun du ñun rek nag la ñu waxtaan ñun dañu recevoir comme coalition Benno Siggil Sénégal mais war na gis yeneen coalition yi danañ gis itam société civile danañ gis organisation yi le droit de l'homme danañ gis les mouvements de la société civile te ñu ngi fi ñoom ba élection yi passé bon nag mission boobu ñu ñëw ñu ngi leen ciy jàppal tànk jàppal leen loxo pour que mu ñëw ci jàmm waaye bu Ablaye Wade bàyyiwul solution du am mu leer ci bopp ñëpp bon nag luy am ëllëg bu bañee ëllëg moom mooy gàddu responsabilité yëpp la ñuy def bu boobaa danañ ko def ni ñu gis ko. Quelle sera l'attitude à prendre si Wade refuse de retirer sa candidature? loolu du lu ñuy wax dañ koy def loolu du lu ñuy wax dañ koy def bu ko retiré wul la ñuy def danañ ko def mais du lu ñuy wax.